rek laa demee dem bi dafa jafe woon année boobu parce que élève buy jàng yoroo dara guddi googu man ak sama benn copain daf ñoo jaral ñu dem gis benn fosse boo xam ne dafa yàqu woon ñu dem débouché ko gas ko daanaka liggéey ko ñu ngi ko tàmbali presque ban heure ay 0 heure ñu ngi ko pare presque 4 heures ci fajar ñu encaissé ci ku nekk benn weccet loolu laa jël def sama poos xëy fajar dem ci sëñ ñu ne ko Mbàkke jekk na loolu laa jël yóbbaale ko dem màggali xam nga Iblis dafa yeewu new woon yàlla dinaa dox sa diggante gaay ak ñu lay tudd wala sa diggante gaay ak julli wala yooyu déedéet mais dañ ne dinaa dox sa diggante gaay ak cant ndax xam na ni cant ci la yàlla di giiñee ci lay dollee te jaam bi bu dee dollee ko rek bu yàggee kenn du ko mënal dara ndax yow bu leen ñi dee xeex chaque jour ngay dollee ko bu yàggee ñoom ñu wëlbati ko topp sa ginnaaw Sëñ Tuubaa nag loolu la dégg ba tax mu jël bés bi def ko mu doonu cant kon ak cant moo sos ak cant mooy digg bi ak cant mooy fin moo tax yàlla ni ku cant rek ma dolle Sëñ Tuubaa woon ci loolu kon woo nañ ci ak yokk kon nag nañ fexee xam nu ñuy màggalee rek bu ko defee ñu waajal rajim bismillahi irrahmani irrahim wa inni u'izuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim rabbi a'udhu bika min hamazati shayatini wa a'udhu bika rabbi an yahdurun summa salatu wasalaamu ala ashrafi alxalqi sayidina muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwan wa tamkin wa ba'du assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu kon mbokk jullit yi mbokk taalibe yi mbokk internet yi ñuy suivre ci seen jotaay bii di gindeeku dañu ñëwaatoon tey ak yéen ci beneen numéro amaat beneen gan di suñu mbokk taalibe suñu xarit di Baye Yaxya Bary façon ko dalal tey ngir mën a taataan ci ay kaddu incha allahu rabbi di ñaan suñu borom ñu tàmbale ko ci jàmm yeggale ko ci jàmm te lépp doon ay njëriñ naa balaa ñuy sori rek dañuy jox suñu invité mu nuyoo ak mbooloo mi ngi seetaan su ko defee ñu mën a dugg ci waxtaan wi incha allah kon Baye Yaxya bismillah alhamdulillahi salaatu wasalaam ala ashrafil mursalin sayidina wa maulana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbi zawi ridwan wa tamkin wa man tabi'ahum bil iman wal islam wal ihsan ila yawmi ddin rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli sadid lisaani nawir janaani safi amaani wa zid baraay barke borom Touba doolay maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi sant yàlla subhanahu wa taala di julli ci ngën gi yonent sayyidul awwalina wal axirin di dellu yeesalaat suñu njébbal ak suñu jaayante ci Cheikhul Xadim jaaree ko ci suñu bunt ci moom di Cheikh Abdou Samane Mbacke moom sëñ Maodo Fati Xëri di ñaan saa borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wër noonu lañ koy ñaanalee ki fi toog jotaayu ku tedd ki Cheikhul Khadim di Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal jàmbaaru maam Cheikh Rahma Fall bi di sëñ Amdi Xadim moom Chérif Assane ak mbooleem seexu sëñ Tuwaay fu fi seen njaboot mën a nekk rek saa borom sàmm leen kàttanal leen di la siyaare bu baax a baax sëñ Xaadim ci dalal gi ñu dalal ci jotaay bii di gindiku rawatina chaîne bu mag bii di Tala Prod nga xam ne yéen a ngi liggéey bu am solo ñu ngi topp jotaay yi macha allah di ñaan saa borom gën a barkeel liggéey bi yaatal ko su ko defee fas yéene taataan lépp loo xamante ne laaj ngeen to rek luñ ci mën a indi ci ay tontu bu soobee yàlla daañu ko indi. macha allah leen siyaare bu baax leen bëggee. jërëjëf sang bi macha allah am na solo yaatu na wax dëgg yàlla matale na xam naa sans plus tarder rek dañuy lay laaj suñu laaj bu njëkk. boo ñu doon defal benn nataal bu ndaw rek ci jëmmi Baye Yaxya Bary xamante ni wax sa bopp xaw na jafe waaye moom mooy kan fu mu ganee àdduna maanaam ay jaar-jaaram ci wàllum njàngam enfance am fu mu ko defee ak yu demee noonu luñ ci mën a tënkal rek nga xamante ni dinañu mën a joggi ci loolu ngir mën a dugal laaj yi nga xamante ni moom moo waral dëggi-dëggi sax nag jotaay bi incha allah. hakaza alhamdulilah sëñ Xaadim ci laaj bi nga laaj noonu am na solo lool macha allah mu mel ni sax junjaale nga ko wax sa bopp dana xaw a jafe lool waaye Yaxya day abdun min ibadillah jaamu la ci jaamu yàlla yi dib taalibe di ndongo lu suufe lu toroxlu loo xam ne jàpp na ni sax moo gën a yées si ndongo yi ñu ngi ganee fii àdduna Ndakaaru yaroo fii itam màggee fi daanaka nag jaar nañ ci li nga xamante ne jàpp nañ ni
képp kuy jullit di nga ci jaar mooy jot a jàng alxuraan boole woon ko tam ak école française doon jàng ba xaw cee sori tuuti sax waaye donte ne matalewuñ ko yàlla dogal bi loolu dogee ñu dugg ci wàllu métier di yëngatu daanaka bari na xeetu yëngu yoo xamante ne jaar nañ ci mais lépp rek li ko waraloon lenn képp la mooy bañ a doon yaafus ak tam am chance u am ay wéyjur yoo xamante ne duñu ay gone ay mag lañ buñ la yaree duñ la bàyyi nga am noflaay su ko defee boo jàngaan même bu fekkee da nga am 3 mois de vacances sax duñ la bàyyi nga libre dañ la naan soit da ngay dem tool béy wala nga dem outil métier boo mën a def wala ñu teg la ci barab daal bu ko defee doo libre doo am temps parce que ñoom dañ doon sóoraale ne à tout moment gone su amee temps bu libre rek peut-être que lu bëri mën na ko këf ndax la nature a horreur du vide nit à chaque fois temps foog mu am ci li mu koy consacré parce que jot daa baaxut su ko defee mag ñi chance boobu ñu am nga xamante ne sa wéyjur mag la du la may temps boo noflaayoo bu ko defee biñ teel nañu nag bàyyi jàng soriwuñ ci parce que man sama njàng mu ngi am 4e secondaire waaw macha allah 4e secondaire laa yam ci njàng waaye ba fii may wax ak yow maa ngi jàng ndax ba tey ñu ngi gëstu macha allah di liir di topp ay boroomi xam-xam di jéem a taataan fii Dakar nga doon defee njàng tubaab bi noonu fii Dakaru laa jàngee maa ngi jàngee ci école élémentaire bu Xaar Yàlla fa laa jàngee ba am suma entrée en 6e bi ma amee entrée en 6e dem ban CM dem CM Ousmane Socé Diop jëppal waaw jàngee naa fa maa ngi fa jàngee entre 99 2000 ba yegg ay 2003 je pense macha allah fa laa jàngee ba def 4e secondaire bi ñu defee 4e secondaire bon par la suite am ay jafe-jafe yoo xamante ne daanaka sax neexut a wax indi woon ay gàllankoor ci jàng bi ba daanaka ñu wéer ko daal biñ ko wéeree tamit bon neena luñ ko ndax yàlla dafa dogal kër ga mooy li ma lay wax maanaam duñ la bàyyi nga libre soo nekkul ci lii da ngay nekk ci lële bi ma bàyyee jàng suma benn grand frère de passage maa ngi koy ziare Xaadim moom mu nekk fi mu ngi France moo njëkk a toog ne ma comme bàyyi nga jàng bon duñ la bàyyi nii nga libre quoi il faut nga jóg ut loo dem defi ma ne ko léegi loo mooy proposé mu ne ma da ngay dem defi tailleur parce que moom boobu tailleur la mënoon na métier bi yàlla di ko suturaal lool mu gis ne peut-être que man it su ma mënee métier bi su ma nekkee ak moom dina ko dimbali benn côté waaye man itam dinaa ci jëriñu yàlla dogal ma nekk ci quelque temps mais yëguma ci sama bopp daal ndax peut-être que toogaay beeg yooyu tamit may nekk ndaw dama bëri woon ay xët ay yëngu am toogaay bi arrangé wu ma woon daal ba mu ko defee ma def ko benn at ak lu topp rek daal di ko bàyyi bi ma ko bàyyee dugg ci yeneen xeetu liggéey daal comme lu ci demee ni maçon ay menuiserie yooyu yëpp jaar naa ci fondeur li ñuy defar ay cin yooyu yëpp jaar nañ ci parce que milieu bi ñu nekkoon tamit boo xoolee plein banlieue lañ juddoo nga xamante ne daanaka activités yi dafay bëri waaw diversité day am tamit boo nekkul ci lii yaa ngi ci lële mais doo toog alaa kulli xaal da ngay yëngatu loolu tam forgé nañu bu baax a baax ndax tax na ñu xam lu métti tax na ñu xam lu tiis tax na ñu xam ak ñàkk tax na ñu xam coono ak yenn yu bëree bëri ci àdduna daal nga xamante ne dañ naan les plus importantes leçons de la vie s'apprend à travers la douleur maanaam bëri na loo xamante ne tey nit bu koy xam du toog nit wax ko mais ci lim dund waaw lay dem ba xam ko xam bu wër nga xamante ne daanaka yu ci bëri looloo lay dimbali daal macha allah su ko defee maanaam loolu bokk na ci suñu ndaw loo xamante ne jaar nañ ci bien vrai que nag ak yeneen parce que man mii di wax ak yow tey jii su ma la nee port nekkoon naa fa di yennu da nga xam ne kii daj na coono te nekk naa fa presque lu mot ay presque 2 ans ou 3 ans boo xam ne sama nijaay dafa nekkoon ci benn société bu nekkoon foofu ñu jëloon ñu fa ñuy liggéey ay journalier fixe doon liggéey chaque jour bon parfois semaine bi bu affaire yi dëgëree comme tàmm nga yëngatu mënoo toog ak loxoy teen nga jóg dem port dokeeru ji lu taxaw rek ngay yëkkati wàccee boo paree wàccee door a dugal sa poos yóbbu lépp rek pour bañ a toog daal bañ a noppalu nga xam ne coono yooyu noonu sant nañ ci yàlla nag bu baax a baax ndax ñàkkoon cee jaar la ñuy muslu waaye sant nañ yàlla donte ne ay métit la ay coono la waaye jaar biñ ci jaar daf ñoo forger dafa tax ñu xam lu bëree bëri ci àdduna tax tam ñu gën a comprendre dund bi ne maanaam doomu aadama bi lépp lu mu bëgg rek li Sëñ Tuubaa doon wax naan teraanga àdduna ko bëgg da ngay nangoo liggéey waaye ku bëgg a mucc ëllëg it da ngay nangoo jaamu yàlla notion wu nag liggéey ngir defar sa àdduna nag loolu moom wax dëgg yàlla dañu cee tàggat biñ nekkee ndaw nga xamante ne toog noflaay mosuñu koo def waaw ma nekkee ndaw ba fii may fàttaliku su ma juumee benn waxtu rek laa toog boo xamante ne mën naa ne waxtu bi liggéeyu ma te loolu jege na presque fukki at boobu dama nekkoon ci service su sang bi waaw ndax bi ma bàyyee jàng
comme laxasaay daal. waa nekk laxasaay. macha allah nekk ci wetu sang bi. nga xamante ne daanaka toog naa lu ëpp fukki at sax loolu xam naa bu ñu duggee ci biir jotaay bi sax daañu ci yegg. parce que def na lu mat fukki at yoo xamante ne daanaka defatuma dara. féetewoo ci sang bi. di ko bëccëgal di ko subaal nekk daal ci ay service am rek ndax boobu dañ doon muritu. wallaahi bëgg lu baax di xeeñ ci mbooru maam Cheikh Rahma Fall di jéem a toog doxin woowu daal. macha allah xam naa ni ubbi nga lu yaatu sax loo xamante ni dinañ ci ñëwaat ci kanam donte ne am na loo ñu si jot a ñamal waaye suñu mën a déggee yaroo nga ci famille boo xamante ni donte ni présenté woo leen ñoom waaye mën nañ ci déggee ni ñu am responsabilité la ñu ndax duñ la bàyyi nga libre xale boo ko bàyyee mu libre rek day def loolu tubaab di wax l'oisiveté naan c'est la mère de tous les vices donc xale yi bu juddoo xaar yàlla wala diggante Castor ay yu demee noonu ay HLM Médina daanaka même circonscription bi la buñ la bàyyee nga libre rek mën nga def loo xamante ni du kii léegi nag kon diggante ba ngay jàng école primaire ba ngay am BFM dem Ousmane Socé lu mën a xewit xam naa ni parents yi moom tegoon nañ la choc mais dama bëggoon xam ndax boole woon nga ko tamit ak njàngum maanaam alxuraan ndax da nga nekkoon daara wala ci jàngu koñ yi comme ñun ñëpp daanaka ni ñu koy defee dem jàngi wàcc wala am na oustaz bu la doon jàngal wala yu demee noonu ndax macha allah tamit dañ lay dégg ku la dégg dina xam ne wax dëgg yàlla am na loo jaayante ci wàllum jàngum alxuraan ndax wax jàngum kii rek nga ñu waxagum tubaab beeg yu demee noonu léegi ndax da nga doon jàngale parallèlement wala daara vacances nga doon dem maanaam lan nga doon gëstu daal ci wàllum diine ci jamono jooju noonu laaj nga laaj bu am solo ndax li ma la wax maanaam amaana sax dama ko duggalaalewul ci biir kàddu gi waaye mën naa ne alxuraan lañ ñu njëkk a dalal macha allah waaw alxuraan lañ ñu njëkk a dalal ndax man yàlla dafa dogal su may wéjur côté papa comme côté yaay ay pël lañ maanaam luñ sàggan seen doom dañuy fexe ba diine nekk ci moom mooy di nga jàng alxuraan di nga xam daal lu jàppandi ci sa diine loo xamante ne foo mën a nekk rek doo ne ci ak réer dañ doon alterner nag di jàng école di demaale en même temps daara di jàngaale mooy daara koñ yi rek am benn oustaz boo xamante ne day toog bu ko defee élèves yi buñ jàngee ngoon gi wàcc buñ demee foofu jàngi loolu jaar nañ ci doon ci nab na bi bien vrai que nag doonut lu yàgg waaye bu dee jëmmi nag jàng alxuraan ak yooyu noonu yëpp ci bi ma jëlee takk laxasaay ànd ak sëñ bi ci laa nag consacré sama lépp ci loolu donte ne bi ma nekkee école sax ba ma nekkee CM bi ñuy def ku nekk pour nga tànn branche bi nga bëgg a suivre ñii dañoo dem jël ay PC ñii dem jël ay espagnol mën nga jël arabe macha allah waaw te li ma inspiré woon ba ma jël arabe lenn képp la woon mooy dama woon benn cofeel bu nekk ci man bu ma bëggee woon Serigne Touba te dama daan def su ma xës day mënu ma ko liir affaire bi doon ma naqari loolu def ma góomu xol ma ne nag dinaa dem suivre arabe bi su ko defee mu mën ci am lu jàppandi lu may mën a jàngee xës day Serigne Touba macha allah yàlla dogal tamit bi ma nekkee école bon cours arabe yi tamit maa ngi ci woon di nab na bi mais taxul ba tey yëf yi bëtt daal macha allah mais bi ma takkee laxasaay nag ànd ak sëñ bi nag concentré wu jël lépp jox ko nag ci waxtu woowu nag laa tàmbalee di góorgóorlu muy lu kéemaane ndax man sama njàng du nit moo toog naan ma ay jàngal a ba ta déedéet man maa débrouiller sama bopp rek genre autodidacte jeex na tàkk fexe di ràññee dama daan def su ma ñëwee ci cant sax ku ma toogal bu fekkente ne mën nga liir may la bayit bii ñu bind lan la nga ne ma bayit bi lii la ma ne waa baax na ma maîtriser ko su ma xëyaatee suba su ma ñëwee bërëb sàngam su ma gisee ñu bind dara dama koy jéem a liir su ma amee lu ma kale ma ne lii lan la bu ñu ma ko leeralee rek bu subaa loolu dootuma dal noonu laa def di nab na bi ba xëy bés jël wakaana xaqan ubbi ko jàngal ko sam bopp te kenn gàkkantuuma ma xam ne lii ndimbal la noonu lañ def ba commencé ubbi kaamil bi di ci gëstu di ko jàng di ko jàngaat di ko nafar donte ne sax mokkaluñ ko waaye xam nañ ci daal lu jàpp ne loo xam ne alhamdulilah macha allah suñu wayjur yooyu ñoom maanaam ci yoonu murit lañ nekk wala yow daanaka yaa ñëw rek man nag mun naa ne exception laa ci règle parce que man yàlla dafa dogal tàmbalee ko ci samay maam ba ci sama ay wéyjur amu ci kenn koo xamante ne juddu naa fekk nga doonu murit sama famille kenn rek laa juddu fekk mu doon murit nga xam ne moom amoon na cofeel ci sëñ Touba mooy sama mag bi ma la doon wax Xaadim moo nekk France waaw moo nekk France actuellement Xaadim la tudd moom Xaadim aadi la tudd aadi haadi bon boo xoolee ci baatu arab mooy àttekat waaw comme ñu naan ay haadi ma jaxate kal waaw mais ñun xaadim lañ ko daan woowee tur bi sax moo gën a fës ba tey léegi nag moom laa daan gis bu màggal jotee mu takk laxasaay ànd ak ñenn ci ay xaritam dem affaire bi nag doon ma marqué parce que man yàlla dafa dogal fi ma dëkkoon bi ma nekkee ndaw
dama fa dëkkooloon nag benn fondeur boo xam ne moom dafa bëggoon Serigne Saliou ba defoon nataalam ci këram. macha allah léegi nag voilà léegi daanaka saa yu ma nekkee bu may gën a nekk ndaw su ma duggee bu ma xoolee rek nataalu Serigne Saliou bi laay gis. su ma daan xool nataal bi nag dafa am yëg-yëg bu garaaw ma ci daan am. ma doon wax sama xel naan daal bés dina ñëw danaa dem Touba siyaare ji jëmm ji. waaw muy nag lu gudd loo xamante ne tamit yàlla defal nañ ci tawféex ba niñ ko doon xalaatee noonu la ko saa borom jàppante daal. yow daanaka kon xam naa ni ñaari coow ngay jàggoonteel. ndax judd nga ci biir ñoo xamante ni amaana du ñu ay murit. donte ni sax l'islam moom benn la waaye nag murit gi moom surtout jamono ji ngay wax nii xëy na c'était un peu kii naka laa koy waxee sax incompris. léegi maanaam yan jafe-jafe nga jànkoonteel. maanaam ba nga nekkee murit ndax waajur yi dañ koo xëy yëg. wala da nga jékki-jékki ne leen murit nga léegi wala daal maanaam noo def amaana mën na xaw a jàppandal tuuti ndax xaadim boobu. waaw waaye yan problème nga jànkoonteel ba nga nekkee murit. waxaguma nag ba ngay dem di muritu ji. loolu moom beneen coow la. beneen coow la woon na lu leer nga wax. amoon nañ ci nag quelques jafe-jafe. par rapport ak suma waajur bu góor. ndax man sama papa dafa chariatique. ndeysaan maanaam moom dafa strict moom charia fooyewu ko. ndeysaan moom ba mu demee ba xam ni gis na ni bon maa ngi commencé ndeb na bi ci sëñ bi. benn baat daal la ma doon wax. mooy kum neex mën ngaa topp ku la sopp ndax sëriñ sëpp ci yàlla lañ jëmee jàmm. mu ne ma mais li am solo. mooy nga fexe ba. sa lislaam bu mu la réer waaw mu ne ma daal na nga fexe ba maanaam macha allah ñàkk julleeg ñàkk koor yooyu may dégg bul ci dugg moom loolu la doon wax naan ma jàkk julleeg woor yooyu bul ci dugg daal maanaam mais bu la neexee topp sëñ Tuubaa ndax ci lu baax la nekkoon commencé di wax yeneen daal mais nag bon comme suma papa yàlla dafa dogal man féeteewu ma woon ak moom samay nijaay daanaka ñoo ma yar ak sama côté maam ak yooyu daal ko defee ñoom itam xawoon naa ci am tuuti jafe-jafe ak sama nijaay bi nga xam ne moom lañ ma tuddee mooy Yaxya mooy papay Xaadim mii ma lay wax di sama grand frère boo xoolee amoon naa ci ak moom ay quelques altercations au début mais mujj bi tam bi mu demee ba xam ne neexul ba neexul mais ci kii li mu nekk ak njub la daf ma koo nangul ba mujj bi mu fasanteeg wóllëre sëñ bi ba bés bi mu wàccee liggéey daanaka sëñ bi moo mujj ci barab bi ñu ko dencee sëñ bi moo fa mujj taxaw ñaanal ko ñu tudd fa yàlla bi ñuy noppi sax sëñ bi dane bu ngeen jógut fii de léegi ndox mi wàcc te wallahi al azim bañ fay jóge ndoxu taw mi daf na faa fekk waaw muy loo xam ne dal na xel wax dëgg yàlla moom itam nekkoon ku ñu bëggaloon lu baax waaw loolu yëpp a taxoon mu ciy sonn ndax jàppoon na ni peut-être que gis nañu ñu sóobu ci lu mu xamut mu jàpp ne lii peut-être que mën na dem yóbbu ñu feneen daal macha allah loolu la ca doon kii mais après mujj bi yàlla dogal na mu dem ba nangu xam ni neexul ba neexul mais ci lii liñ nekk ak njub la daal wallaay macha allah loolu moom lu jàppandal la sax lu jaadu la ci waajur yi ndax waxadaa rabbuka laa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaanan maanaam rafetal googu nga def sax yow ba waajur yi maanaam jotoo am ak ñoom yenn coow yu métti yi te dem lam la wax tamit lu jàppandal la lu yoon la ndax moom kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi moo tax sañ na la ne maanaam na nga góorgóor di julli bañ a def yi nga xamante ni maanaam moo xew ci yoon donte ni sax yow xam nga ni yoon bi moom njub la ak dëgg ak leer dëgg la léegi jamono jooju fekkoon na nga am ambition wu jébbalu ba dem muritu waaw wala déet ndax bu fekkee jamono jooju moom murit nga mais dafa go woon laxasaay gisagoo woon ku baax ki nga tudd léegi muy Serigne Abdou Samane Mbacké bu sëñ Modou Fati Xari ndeysaan ñu ngi koy siyaar bu baax a baax ndax da nga jébbalu ci moom ba pare loolu coow loolu ñëw wala ndax ba nga jébbaloo ne da ngay dem muritu gi si moom coow li daal fan la tàkkee ci yow maanaam wala amoon benn jafe-jafe ba nga tàggoo ne da ngay dem muritu ji maanaam c'est-à-dire suma wayjur bu góor comme suma wayjur bu jigéen yàlla dafa dogal su ma wayjur bu jigéen moom amul jafe-jafe moom amul benn problème ci moom le fait que mu ngi lay gis ne yaa ngi ci li nga bëgg a nekk rek te muy lu njub moom amul ak yow problème mais su ma wayjur bu góor yàlla dafa dogal lii ma lay wax dafa fekkoon boobu mu am pressentiment que ni kii dafa bëgg dundug murit moom pressentiment bi rek la amoon mais fekk na boobu jébbalooguma amaguma sëriñ d'accord voilà mais nag bi may dem nag bay jébbalu di am sëriñ commencé di nap na bi di dem ci kër sëñ bi di ñëw di takk ay kurus commencé nag dundu murit ci la nag sama nijaay jóg taxaw opposé wu dama nag yoon wi ma gis nga soobu meloo woon nii daa te yaa ngi nii sa liggéey fokkatoo ko gi demee noonu parce que moo ma yóbboon bërëb bi ma daan liggéey macha allah waaw ma nekkoon seen entreprise dafa liggéey di am as tuut mu gis ne wax dëgg yàlla maa ngi liggéey di am mu xëy bés nag gis ne yii yëpp jaralatuma dara dama koo teg fee bu sëñ bi wootee daal ci laa gën a sawar kay mujj bi looloo indi woon nag suñu jafe-jafe lan wax na voilà naan la liggéey nga war a jiital ci lépp mais yow buñ sëñ bi wootee nga dem bàyyi fi sa liggéey bàyyi fi laa ma ne ko lii yëpp dëgg la waaye nag lii laa opté daal lii mooy sama choix wallaay macha allah kon loolu daal moo doon jafe-jafe bi nga xam ne jànkonte nga ak moom
xam naa ne jot nga sax après am réconciliation ak moom. léegi maanaam ba nga nekkee murit ak noonu nga ko waxee léegi ci photo sëñ Saliou boobu nga doon gis cofeel boobu nga doon am ci yoonu murit léegi lan moo la motiver ba nga ni dama war a dem laxasaayu. xanaa xamoo ni woon murit moom daanaka kon da nga war a jàng xasida rek gëm sëñ bi. wala demee noonu léegi yow nga am envie dem laxasaayu. ku la xemem loo yoonu laxasaayu muritu ji. dem sàkku ji xam-xam. waaw loolu itam dama ci sant sama borom bu wër ndax mën naa ne. du sama njàmbaar waaye ndimbalu suñ borom la. ndax yàlla dafa dogal dafa am sama benn xarit bu ñuy wax Amad Ndiaye. su ma ko tuddee ñi seetaan kii bi dinañ ko xam bu baax a baax moom suma copain d'enfance la ñoo doon ànd. moom fi mu daan liggéeyee ay pièces détachées. sëñ bi dafa amoon appartement ci kaw. sëñ Abdou Samad waaw fii ci xaar yàlla. fii ci xaar yàlla en face terrain bi rek amoon fa benn appartement la. mais dama daan gis saa yoo ma rombee gis fa nataalu Serigne Fallou ak nataalu Maam Cheikh Rahim Fall ak sëñ Touba. ma ne fii de xaw ma ku fi dëkk waaye xam naa ni. ab murit la waaye xaw ma woon kan la. comme dama daan ñëw foofu su ma jàngi jee ba wàcc ñëw toog fa naan ataaya maag suma gaay ci laa laaj suma xarit boobu Amad Ndiaye ma ne ko mais yow man nataal bi may gis fii kan moo fi dëkk mu ne ma fii de ab sanga fi dëkk ma ne ko xamante ngeen mu ne ma noonu miinante wuñ de waaye wax dëgg yàlla ku baax la mu ne ma nag su fekkente ni da nga koo bëgg a gis mu ne ma amul problème mën ngaa ba yéeg ci kaw nga nuyu nga sonné boo sonné jànk bi fa nekk na la tijjil su la tijjilee nga ne ko dama ba gis sëñ bi ma ne ko damay bàyyi ba suba comme tey jekku ma bu subaat naa ko waajal su ma ñëwee ma dem siyaare ko mu ñaanal ma comme damay jàng ma fasanteeg moom kóllëre ba lii ma lay wax fekk na jébbaloogu fekk jébbaloogu mais boobu xemmeem naa yoon wi xemmeem naa doxin wi bi mu ko defee ma daal di dem ci sëñ bi boobu amagoo ñaar fukki at déedéet boo amaguma ñaar fukki at yaa ngi jàng quatrième ay adolescent nga doon 16 ans non boobu amaguma 15 ans waaw yooyu âge yoobu laa noonu mais boobu moom wax dëgg yàlla xale bu ndaw la boobu j'avais presque 16 ans li nga wax noonu j'avais 16 ans ci laa ñëw siyaare si ko xamal ko ne ko nag wax dëgg yàlla man day fii laa doon ñëw sama benn xarit ci suuf mu xamal ma ne ma kat ab sang fi dëpp mbàkke ma ne naa ñëw ci yow nga ñaanal ma comme damay jàng ma fasanteeg yow kóllëre daal mu nekk moom it ku baax ku ubbeeku ndeysaan ñaanal ma ba noppi dalal ma dama kër gi def ko muy sa kër saa yow bëggatee ñëw rek ñëwut amul benn solo ñu fasante kóllëre may def su ma toogee ñaari fan ñett ma dem fa siyaare ji ko sàkku ci moom ñaan xam nga kon yooyu boo ko dee seet da nga naan kon yàlla saa borom moo la wommat yóbbu la ci barab hakaza parce que du nit nga toog gis ko mu meloo nenn wala mu wax la lu tax nga dem jébbalu ji mais yàlla moo la wommat jaarale ko ci sa xarit ba nga dem ba yegg foofu bañ fa yeggee nag yàlla dogal sëñ bi ñaanal ma toog fasanteeg moom kóllëre daal comme musuma woon dem màggal xaw ma Tuubaa xaw ma dara ma toog bés ma ne ko nag Mbàkke man wax dëgg dama bëgg a dem màggal yi ndax damay dégg màggal te yàlla dogal na jébbaloo fasante kóllëre maa ngi dem maa ngi ñëw fasante nañ kóllëre mais ba tey jébbaloogu te mooy doxu la ci dara déedéet laajuma kuy sa sëriñ ak loolu yëpp macha allah waaw bi ma ñëwee wax dëgg yàlla tam sëñ bi ne ma nag bu fekkee da nga bëgg a màggali man de mën naa laa yóbbu waaye nag jëmmee say wéejur nag da nga leen di tàggu ba am ci ñoom ndigal suñ la joxee ndigal ba noppi su boobaa boo ñëwee man mën naa laa yóbbu dara la boo ñëwee ma indiwaat la est-ce que ma ne léegi nag problème am na parce que man sama maam ak samay nijaay musuñu nangu kenn dem màggali sama grand bi ma la daan wax bu daan dem màggali day nëbbatu du feeñ day nëbbatu suy ñëw sax day nëbbatu ndax boobu bon kilifa yi dañoo tàngoon te ñoom dañoo fiiroon ci yëfi daal ba mu ko defee nag wax dëgg yàlla ma waxtaan ci ak sama rakku yaay bi nekk France sama yaay dafa am rakkam boo xamante ne mu ngi France danaan ñëw vacances yàlla dogal at boobu mu ñëw vacances ma waxtaan ci ak moom ne ko dama bëgg a dem màggali mu ne ma yow nooy demee màggal te xamoo fa kenn xamoo fa dara ma ne ko dama am kilifa boo xamante ne sama wóllëre la nee na ma su ma samay kilifa bàyyee moom mun na maa yóbbu indi ma am na oto am na lépp bi ma ko waxee mu ne ma baax na dinaa waxtaan ak kilifa yi ci la waxtaan ak samay maam ak nijaay nee leen comme am na ku ko yóbbu bàyyi leen ko mu dem te bu leen ko xañ bu ngeen ko xañee mun naa forcer ba dem ci beneen demin bu jaarul yoon comme am na kilifa bu ko mën a yóbbu bàyyi leen ko ñu bàyyi ma dem bi ma demee màggali nag ñëw te du noonu rek laa demee dem bi dafa jafe woon année boobu parce que élève buy jàng yoroo dara guddi googu man ak sama benn copain daf ñoo jaral ñu dem gis benn fosse boo xam ne dafa yàqu woon ñu dem débouché ko gas ko daanaka liggéey ko ñu ngi ko tàmbali presque ban heure ay 0 heure ñu ngi ko pare presque 4 heures ci fajar ñu encaissé ci ku nekk benn weccet loolu laa jël def sama poos xëy fajar dem ci sëñ ne ko Mbàkke jekk na loolu laa jël yóbbaale ko dem màggal at boobu nekk sama première année bi ma demee màggal tam sëñ bi am yaatu gu toll ni sàndiwuma ci mbedd bi bàyyi ma may dem bi ma yegsee daf ma dalal ci néegu boppam yëkkati mat laa jox ma barke borom Tuubaa ñu bokk benn néeg bi ñuy dal su xëyee li muy ndékki ci laay ndékki li muy añ ci laay añ li may reer ci laay reer te boobu jébbalooguma yàlla dogal nag biñ ñibbisee ba jóge ci màggal gi ma gën a renforcer kóllëre gi ba ni ma toogee bés ñuy waxtaan maak moom mu ne ma yow boobu ba léegi
musuma laa laaj ndax dangaa mos a jébbaloom déet ma ne ko fan laay jébbalu ma ne ko man yaay sama sëriñ man jébbal naa ci yow. macha allah noonu laa jébbaloo ci jox ko sama bopp. macha allah nekk ci tam di nab na bi ba yàlla dogal yeneen ak yeneen xew ndeysaan macha allah am na solo te ku la dégg dina xam ne ku nawloo taalibeem la ndax ni ko kilifa gu mag doon waxee rek taalibe du ñu ay jaam sëriñ si du ñu ay buur àndu nawle la dañu war a mootalante ki nga xamante ni kii xam-xam moo ko fi taaj kii sàkku moo ko fi taaj dëgg la léegi macha allah léegi lu la motivé nga ni kon kii moom léegi xaar ma ñëw dëkk ak moom nag comme jébal naa pare xaar ma ñëw laxasaayu ci moom ñaataat nga def pour dem laxasaayu ci moom muritu ji ak tamit lan moo la motivé woon pour nga dem muritu ji ndax da nga déggoon ni dafa am lu nekk ci wàllu jébbalu boobu dafa la doyuloon wala lan nga tax nga dem ne da nga bëgg laxasaayu ci moom dëgg la xakka sax ba fii ma wax ak yow sax laxasaay la ndax laxasaay moom macha allah doo ci wàcc waaw ku dee ci digal rek yaa ngi laxasaay wallaay maanaam yàlla dafa maanaam jëmm génn dem sa kër ne maanaam liggéeyatoo defatoo dara nekk ci sëriñ bi léegi sax xam nga laxasaay nga naam mais daanaka yaa ngi say activité yaa ngi dem di liggéey di wàcc di kii di nangam donte ne bu la sëñ bi woon léegi moom nga bàyyi lépp dagg ko dem mais boo déggee man la laxasaay bi nga doonoon maanaam dem murituju yi takk der xam nga nekk ci service sëriñ bi loolu lan moo la ci motiver dëgg xakka sax mën naa ne li ma ci motiver gëstu la parce que man it yàlla dafa dogal bi may tëb di muritu duggeewuma ci ak xër rek dama cee dugg ak gëstu yàlla dafa dogal dama noon topp ay waxtaani borom xam-xam bëggoon njabootu maam Cheikh Rahane Fall doon jaxasoo ak ñoom macha allah ku ci demee ni Chérif Assane doomam bii toog sëñ Amdi Xadi ñu ngi ñaan mu yàgg fi lool te yàlla dafa dogal dama amoon wóllare ak lenn ci ay taalibeem su ko defee dañ daan jaxasoo ma daan dem ci ñoom di gis seen aw doxalin di gis niñ daan comporté woo par rapport ak seeni sang man it loolu motivé ma moo tax bi ma nekkee ak sëñ bi li ma gënoon a poussé à ce que ma dem féetewoo ak sang bi nekk ak moom donte ne maa ngi daan ànd ak moom di dem Xelkom di dem Daaru Karim di dem Touba di fa def ay fan teewul dama daan nekk kër ga su ma toogee kër ga su ma tëddee daal yeewu man maa ngi kër sëñ bi su ma xëyee fa laay yendu suba ba ngoon lépp lu sëñ bi bëgg rek ma koy defal loolu dara taxuma ko woon def lu dul bëgg sëriñ bi ndeysaan bëgg sëñ bi rek mahabba bi daal waaw mahabba te boo gëstoo ba ci biir dafay mel ni sax loolu dañ ciy sant yàlla ndax suñu borom moo lay defal tawfiq ndax boo demee ci sifaatu saadixil murid da ngay dégg sëñ Tuubaa di lim ñeenti melo al sidduq fi mahabbatil cheikh abat su mamti saalu am bëgg bi nga bëgg sëñ mu ne su mamti saalu am xëy si warat ndeysaan maanaam fu ndigalam rotee rek jëfeel wallaay def fu ndigal li rotee rek ñu bàyyi lépp daw nekk macha allah beneen bi tamit mooy salabul ixtiyaar yi suñu zaddi bilaa inkaar yi nga bàyyi tànn ci biir tànn sëñ rafetaat sa njott ci sëñ bi bañ a inkaar ko defee nag wax dëgg yàlla sëñ bi tamit daan ñu motiver ndax yàlla dafa dogal moo nit dafa am mbokkoo ci ak paale nga sëñ moom booy xool bete la moom sëñ Mbay Saar maamam la Cheikh Massamba maamam la Cheikh Issa Diène maamam la ndeysaan parce que Cheikh Issa Diène moo jur soxna Bintu Diène waaw soxna Bintu Diène ak soxna Mbène Diène ñoo bokk benn baay di Cheikh Issa ndeysaan soxna Mbène moo meññ sëñ Abdou Samad ndeysaan mais soxna Bintu Diène moo meññ sëñ Aziz Fall sëñ Nourou Safa yàlla dogal nag kóllëre googu duggante waaw daan ko fekk xeyraan fekk fu ne ndeysaan jaxasoog waa këram sëñ bi tam daan ma royloo ñooñ naan ma jaxasoog baay faal yi ndeysaan da nga jëlee ci macha allah daan ma booleeg ñoom wax dëgg yàlla dem ci kuréel yi di si kar dem di jaxasoog gaay macha allah fekk na boobu sax sampaguñu daay que ça waaw amoon na yeneen ndongo boobu jamono jooju à part yow amoon na yeneen ndongo mais dajalooguñ daal dañuy tas bi ma ñëwee nag jébbalu yàlla dogal am mag mu nekkoon ci koñ bi bu ñu daan woowee borom daaru ku bëggoon sëñ Tuubaa yàlla dogal bi ma jébbaloo nekk fa di jaayanteeg sëñ bi comme moom dafa bëgg sëñ Tuubaa ma jël ko boole ko sëñ bi ñu ñëw nekk ci ma macha allah noonu lañ def koñ ba ku ma xam ci samay gaa rek ku baax waxtaan ak yow jàpp naa ne bëgg nga liggéeyal sëñ Tuubaa rek ma jël la xëcc ndeysaan noonu lañ def noonu ba am booloo sëñ bi sampal ñu daayira ndeysaan bi ñu sampalee daayira jour bi ñu koy samp yàlla dogal waa Fass mooy ñoom jóori seen ndeysaan ñëwee bés boobu ñëw teeru si sëñ bi daara bi ñu nar a sampal ñoo ne sëñ bi fasanteeg ñoom kóllëre di ñu sampalee daara boobu quelque temps lañ ci def après ñu daan Fass samp daara macha allah muy yaatu ndeysaan macha allah am na solo xam naa ubbi nga yeneen bunt yoo xamante ne dinañ ci ñëwaat ci maanaam jamono ji nga laxasaayoo ak maanaam fi nga doon teg sa tànk activités yi nga doon def ba yàlla baaxee la nga dem ba yëg maanaam te loolu buñ ko waxee rek dañuy dugg ci tasawuf wax dëgg yàlla melokaanu suuf yi wax nga ko sànq ci sifaatu saadixil murid bixtisaar
arbaatun nazantuha xawfa iftiraar ak loolu nga wax lépp xam naa dinañ ci duggaat xam naa balaa ñuy gën a xuus sax dañuy dem ci benn rubrique bu ñuy naan rubrique témoignage amoon na ku ñu seeti mu gën ñu xamaleeg jëmm ji nga xamante ni mooy Seydina Alioune Yaxya Bary kon dañuy dem rek témoignage su ko defee ñu delluwaat après ci waxtaan wi. ki ngeen dalal nag day kenn ci ñun muy jëwriñ Yaxya Bary moom rek jëmmam ji doy na keemaan ci defaru Serigne Touba ak islam ni muy def doomu aadama moom rek doy na ci firnde ndax dañ ni sëriñ bu mat sëriñ soo ko bëggee xam xoolal ci ñamu defar rek ña ànd ak moom bu ñu defaroo nga xam ne sëriñ ba mat na sëriñ bu ñuy ànd ak moom de defaru nga xam ne mat ñu sëriñ Yaxya day kenn ci koo xam te ni firndeel la ngi nga xamee ci kan mooy sëriñam. wax nag si jëwriñ Yaxya daanaka lu yomb lay doon ndax jëwriñ dafa nekk koo xamante ne nii ku jegeel boppam la ku woyofal boppam la te koo xamante ni il est très accessible. jëwriñ Yaxya maanaam moom ñoo bokk wasila bokk liggéey bi nga xam ne moom la ñu sëriñ Abdou Samad sas mu nekk fa jëwriñ yor fa taxawaay bu rafet jëwriñ Yaxya nekk koo xam ne amul xarit amul àndoona Yaxya xaritam mooy ñi bokkal pas-pas ñi bokkal bëgg yàlla ñooy ay xarit. bokk na si ñi nga xamante nii ñooñu tette ci loolu noonu ak yeneen jëwriñ ñi moom nag bu ma ko bëggee présenter moo bëggee wax si moom mën naa ko définir de manière très simple mooy kenn la koo xamante ne nii ak taalibe la. Yaxya boo xoolee d'origine am moom du sénégalais dégg nga ko kon bu ñëwee fii juddoo fi yaroo fi mel ci Sëñ Tuubaa noonu moo xam ne ni moom Yaxya jëmmam ji sag la ci yoonu murit sag la ci yoonu Baye Fall li tax ma ni sag la ci yoonu Baye Fall ndax ñi gàtt xel ne te amuñu ndimbal fi ñuy askanale Baye Fall Yaxya bu toogee jël rajo moom day gàcceel ñooña ni mu leen di gàcceelee mooy xam nga gindi góor yàlla bu toog def say njañ toog ñu lay séntoo feneen ngay wax ci alxuraan loo xam ne nii kenn du ko dindi di wax ci xasida Sëñ Tuubaa loo xam ne kenn du ko dindi di wax ci xadiis Yonent yi loo xam ne kenn du ko dindi loolu dafa doy ndam dafa doy tegtal. nit la ka nga xamante ne nii fépp foo xamante ne nii njortee na fa ak xam-xam dina fa génn fu muy bëgg di dem la lu muy bëgg di teewlu la. Yaxya xale la soo mën a àdduna wan ginnaaw àdduna jublu boroomam Yaxya yëngoom dalam waxam lépp yàlla la Yaxya yàlla rek la bëgg Sëñ Tuubaa lay dund Seex Ibra Fall lay dund man loolu laa xam ci moom. buñ ne nekkal kuy jàng wala kuy déglu nekkal kuy topp xam-xam wala borom xam-xam wala ku bëgg borom xam-xam yi wala ku leen di déglu moom daanaka critères yëpp dafa daje ci moom ndax xam naa sax du yomb mu nangu ni borom xam-xam la waaye képp ki nga xamante ni yaa ngi topp émission pencum xam-xam ci Bichri xam naa du ñàkk am na loo xamante ni jot nga ko déggee ci moom. fi mu njëkk jëlee rajo ci kaw suuf wax fi mu njëkk jëlee rajo mooy Grand Théâtre ñu amoon fi bis bu rëy sëñ bi jox ko rajo ni ko jëriñ yaa waxal sëriñ bi ko jox ndigal ci wax ni ma joxee ndigal ci wax noonu la ko sëriñ bi joxee ndigal wax la ko te dañ ni nit kat sa produire soo ko defaree valoriser ko ba mu am valeur da nga koy génnee nag wane ko Yaxya dafa bokk ci produit yi sëriñ Abdou Samad yi kon dafa bokk ci produit yu sëriñ Touba yi dafa bokk ci produit yu Cheikh Ibrahima Fall yi kon Yaxya référence la ci ndaw ñi référence la ci jeunesse bi rawatina tey ñii jamono di doxee. léegi jëwriñ nag moom particularité mooy bile que am na expérience personnelle boo xamante ni moom moo ko am ci digganteem ak yoon wi ci digganteem ak suñu borom waaye képp koo xamante ni jàkkaarloo nag yow di wax ak yow day adapté discours am ci nit kooku moo xam ngay ku géeju wala koo xamante ni yaa ngi tarbi wala koo xamante ne nii sax sore nga lool ak yoon wi bu wax ak yow rek da ngay xam bu baax kii di wax ak man xam-xam la. jullit la murit la Baay Faal la nit ku baax la te nit ku fonk waajuram ndax ñun daara ji suñ ci yare li ñuy gën def ci ndaw ñi mooy fonk say waajur ndax waajur kon ñàkk koo fonk dina tax ba jéego yi ngay séq di ko wuti ci yàlla doo ko am képp kuy fawee sa waajur da ngay sonn ci biir péeb yàlla bi la doo ci jariñu billahi lazi laa ilaaha illaa ndigal moo koy yóbbu te moo koy ba fépp fu mu nekk bu weesoo loolu it caractéristique bi nga xamante ne nii lu ràññeeku la ci moom mooy bëgg xam-xam. te de gars yi ni ñuy def maanaam bu ñu jógee jëm ci yàlla fànnaawu seen soxna yeeg yooyu loolu damay jàpp ni ci ñàkk àgg la bokk li waaja waxoon rek ni ko mag ñi duñu suñuy morom ndax dañoo wan doon ginnaaw soxna yeeg njaboot yi wuti yàlla man ko ñun mag ñi duñ seen morom mu ne ma lu tax man ko ñun dañoo téye suñuy soxna téye njaboot yi téye yàlla te yaa daa bokk ci ñi nga xam ni téye na soxnaam téye njabootam maanaam ba noppi téye yàlla
kon loolu defe naa double fay la di nga am fayuk téye sa njaboot am fayuk téye nga téye yàlla. demoon nañ ba toll ci jaxasoo man ak moom dañuy daje nañ benn jour di war a dem tudd benn mbokku taalibe bi ma yegsee rek dama ko ne jëwriñ man de yow laa gént démb mu ne ma man de yow laa gént démb mu ne ma sa gént bi ni mu demee ma wax ko mu ne ma yàlla xam na ni loolu laa gént maanaam muy loo xamante ne nii confirmation la ci àndu dëgg ak àndu xam-xam. benn si mas na ñëw toog ba guddi ñuy dox ci àll bi di dox ba yàgg gis benn waay bu teg xaal léegi xaal fi xam benn ndàmb lu fa nekkoon ndaame dafa mënoon bëre ñu ni ko daan yaay jël xaal bi léegi nag yayaa ni ma jëwriñ yow mën nga bëre fexeel ba ja daan waa ji dégg nga ma mujj bi rek waa ji fàttali naa turam sax ma daan waa ji jëli bëri ñu jël xaal bi yóbbu ko ñu ñëw ba daal ba di xëccoo xaal bi loolu daal bokk na ci ànd ak dog yoo xam te nii ak yeneen sax ak jegante yi jamono yi nga xam ni maanaam xaal gi fees na dell ci yàlla boobu mi ngi aal ba xàmmetul kenn moom man la ko yàlla jubali loon yaa diggante Liberté 6 ak Médina yaa mën na ko jaabate fukki yoon te du gooto fële ñëw ak tegle garambu bi dee ñëw ni ma jóoni mën ko war mu wëlbati ko waat dem léeg-léeg dama koy kaañoo ci loolu. Ils s'appellent Momodou, Anna ou Pascal, ils ont 3, 5 ou 8 ans et vivent dans des daras, orphelinats ou des villages oubliés. Pourtant, comme tous les enfants, ils méritent un environnement propre, de l'eau potable et un peu de confort. AG3D lance le programme Un enfant, une vie meilleure du 19 juillet au 30 août 2025. Assainir des toilettes, distribuer des moquettes, construire des puits dans les villages les plus reculés. Ce sont de petits gestes, mais pour eux, c'est immense. Et pour que cette caravane réussisse, nous avons besoin de vous. Faites un don, parrainez un puits, offrez un tapis. Chaque contribution compte. Contactez-nous au 77 534 24 61, 77 648 43 87 ou à degodidimbali@gmail.com. Un enfant, une vie meilleure, et si ça commençait avec vous. macha allah ci témoignage yu am solo yooyu ñuy siyaarale jëriñ Seyna Alioune de passage suñu xarit la wax dëgg yàlla yal na yàlla barkeel ko jëriñ sa réaction ci témoignage yi. d'accord alors suñu morom defe naa borom xam-xam yi ñoo koy wax. ma shahidna illaa bimaa alimna. maanaam nit bu seere nit bu wut lu mu xam. bu waxu suñu borom. te ñoom ñi. lii ñuy seere ci man yaakaar naa ci ñoom la feesee ndax jëwriñ loolu muy wax anecdote boobu effectivement loolu Xelkom la xewe woon. Xelkom boobu la Serigne Saliou liggéey woote. c'était en 2007 je me rappelle bien. mbër bi mu doon bëree Pikine la tuddoon Pikine. waaw ñi miin nekkoon ay ndongo yi tarbiya nekkoon Xelkom. tëddee trop yaakaar naa dañ ko fàttali. anecdote bu xorom la. jëwriñ ñu ngi koy indi sax. ñu ciy dellu. ndeysaan gisee naa leen. moom it dafay jàmbaar di borom Pastef. nekk ci daara ji. yàlla dogal mu nekk bitim réew. nekk faak soxnaam ak ay njabootam. waaye tamit benn yoon mu soppi aw doxam. macha allah ndax fii may wax ak yow. lim fi ñëw vacances pour benn 2 semaines képp la. tax jóg mooy indi doomam bu jigéen bàyyi ko fi pour mu jàngal ko. xamante ne kon wax dëgg yàlla chance la tawfeex la. yàlla saa borom boole la ak nit ñu mel noonu daal. loolu seet naa moom matuma ci moom seede. dëgg yàlla su ma toogee fii sax di wax moom duñ la ci baal. parce que li tax mooy moom moo ko ñi ko def ci daara ji. ñun toog na ci daara ji ay at yoo xamante ne fu mu toog jëwriñ seen naa luñ mooy yëkkati kàddu mooy soññi. ndeysaan nekkoon suñu sak ñun waa daara xaar. waa jaati ba tey jii suñu sago. yàlla dogal nag nee na bés ma toog di waxtaan. wax ji dox ba tudd ci noppi sëñ yu ñu déggee kàddu woowu la ma ne yow ngeen la di wax. ci dama ci commencé di sonn. yenn saa bu ñu daaraa ba noonu comme jëwriñ Aliou moo doon soññe. sëñ bi ne jëwriñ Aliou yow mën ngaa bañ a sonn mën ngaa bàyyi yeeyaa sonn. da nga waajal ndeysaan tàggatu macha allah. bokk na ci li fi ko rek seen naa bi wax dëgg yàlla. moom dañ koy ñaanal ndax mooy suñu jëwriñ. suñu kilifa man dama koy fu ma def rek jàpp ni sa tur laa fa demee. waaye ñun lépp ñu mel rek gannaaw sëriñ bi mën nañ ne moom participer na ci bu wër a wër. kàddu gii ñu amee di ko wax moom mooy ci tar bi. daan yëkkati kàddu bi ñu sonn. saa suñu waxee mën nañu nii la. ba yàlla dogal tey daanaka liggéey bi ñëw parce que bien que jëwriñ la may jëwriñ. ñoo bokk benn liggéey waaye nag dama ko jëlaat defaat ko muy sëñ. ndeysaan macha allah ma xëccoog moom ci dara. macha allah addiyee sax bu dajaloo du ma ko jël jébal ko sëñ moom laa koy def. ndeysaan kilifa bu mat si kilifa moom. macha allah siyaar soxna su fay. macha allah sëñ naa leen pësi tamit moom. mel ni sax. war naa delluwaat bitim réew. ndeysaan def leen woon pour moom di siyaare
macha allah macha allah macha allah jëriñ am na solo xam naa ni daanaka temps bi li dem sax bëri na lool waaye liñ jot a tënk am na solo xanaa bëggoon rek nga defal ñu ay leeral yu gàtt rek ci maanaam alhimma maanaam cofeel boobu nga amoon ba tax ba nga jébbaloo dégg nañ fi Xelkom léegi dégg nañ fi tamit wax dëgg yàlla laxasaayu ci sëñ bi dégg nañ ci yeneen ak waxtaan yi ak tamit ni ko Seydina Aliou waxee ci maanaam bëgg yàlla maanaam jeex tàkk ci yàlla baat yooyu ñu fa dégg nga xam ne ni mel na ni lu xaw a tumuranke ci ndaw ñi waaw waaye tey jii lan moo nekk maanaam ci wàllu jébbalu alhimmatu maanaam li ko Serigne Touba waxee woon wala Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee woon Serigne Touba rek rabbi ashaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat maanaam xeetu xam yàlla boobu yegg si yàlla jeex tàkk ci yàlla loolu maanaam ak saayakun boo ko doon wax ndaw ñi wala nga koy wax képp koo xam ne da nga jébbalu maanaam lan nga leen di wax donte ni la mu saf moom ka ñam ak xam mais lan nga mën a junjee ne maanaam lii moo nekk ci wàllug jébbalu muy tarbiya ñu tarbiya la yeggale la si yàlla ak naka lañ koy defee. ak ku ko def ba pare ak saayakun noonu ko Sëriñ Tuubaa jàngalee ci Masaalikul Jinaan wa xaasilu suufi alimun amil bi ilmihi xaqiqatan walam yamil dëgg-dëgg maanaam nit ki ban melokaan la war a am nga xam ni kon kii jébbalu na waaye fa mu jébbalu mat na te tamit yeggale nañ ko ci bërëb sàngam loolu lañ bëggoon nga nataalal ñu ko balaa ñuy dugg ci maanaam dernier laaj yi ci actualité beeg yu demee noonu. alhamdulilah. noonu am na solo lool. waaw ba bii sax moom quintessence waxtaan. parce que li tax mooy balaa ñoo dugg ci loolu sax aw ñu njëkk a parce que sëriñ si dañoo bari te wuute. dafa am benn kilifa bu doon wax naan sëriñ si ñett la. mais Mata Seck Mbow xam nga dañ nga daan teel bi ñuy gën a nekk ndaw wala fi ay kàddoom dafa koy waxee. waaw wax naan sëriñ si ñett la. mu ne sëriñ bi nga xam ne jikkoy gaynde la amee ak sëriñ bi amee jikkoy golo ak sëriñ bi amee jikkoy mbët. mu ne sëriñ bi amee jikkoy mbët. nee na soo àndeeg moom boo ko jiitoo danaan la yaa ngi lekk samay soccet. nee na soo ko ginnaawoo féetee ko ginnaaw danaan yaa ngi joggi sama geet. soo laangee ak moom mu ne da nga maa bëgg a def mu waaw. nee na kooku ñaar ñi képp ñoo mën a ànd ak moom. mooy ki ko miin ak ki ko mën daba. ñaar ñooñu képp ñoo mën a ànd ak moom. mu ne am ñaareelu sëriñ boo xamante ni jikkoy golo la amee. golo fu mu séenee njëriñ dëgg ma day ndaw jël ko téye. boppam rek xalaatu ci kenn dafa égoïste. même bu doon mbir bi regg na sax lu des du ko jox kenn moom da koy jël dencal ko boppam pour ëllëg waaye xalaatul keneen kooku itam képp ku ànd ak moom du la jëriñ. ndax bu seenee njëriñ da koy yemale ci boppam. am ñetteelu sëriñ boo xamante ne ji koy gaynde la amee. mooy kan koo xamante ne day seen njëriñ dëgmal la mu gàttanu ko indil la bu seenee lu lay lor fëlal la ko. kooku nag yaakaar naa mooy sëriñ bi nga xamante ne tey bu la yàlla defalee tawféex nga am chance su dajeek moom. lii nga doon junj sànq di ko laaj. dina la mën a teg ci yoon wu lay wommat yóbbu la foofu. ndax dafa fekk ñaari yi daje la. mooy sëriñ bi benn faaw mu xam li ko dëj ci maqaam ak sëriñ. taalibe bi ba nopp xam lu ko dëj moom ci maqaam ak taalibe. parce que kii day sàkku kii dafa am. diggante ku sàkkoo kuy am nag. bu fa naxante amee rek am na ku ci waxul dëgg. kon nag hakaza kon solos tarbiyawu. solos jébbalu. solos yooyu yëpp li ko waral mooy sëñ Tuubaa ko junjoon moo ne woon faidatin li kulli mushafrin min baabi tarbiyati. sëñ Tuubaa dafa xëyoon doon jàngale di jàngale. xëy bés yàlla suñu borom xamal ko ne ko kat li ma def ci yow ëpp nag njàng. bés ni ka tey tasal daara ji ku jàng rek tax a jóg na dem seeti ku ko tëralal. képp koo xamante ne nag itteem mooy bëgg a dox dem ci yàlla nga koo sóob mu nekk ci lii nga oote. loolu mooy li ngay dégg mu naan rabbi asxaabika bil himma wala turabbihum bi dërsh parce que tarbiya dafa bari ay xaat sëñ Tuubaa mu ngi koy leeral ci xoqal bu kaaw am na tarbiyatu bi dërsh am na tarbiyatu bi himma am na tarbiyatu bi xaal kon sëñ bi dafa nekkoon ci tarbiya bi dërsh loolu mooy yemook shariatul mutahara mu xëy nag ba suñ borom nag ne ko nag léegi jëlee leen ci tarbiyatu bi dërsh yóbbu leen ci tarbiyatu bi himma loolu mooy yemoo ak lan loolu mooy yemoo ak xaqiqa mooy li sëñ Tuubaa doon junju mag ñi parce que da nga daan gis ku bind kaamil ba mu mat bind ko faatiya ba naasi te du ci juum sëñ Tuubaa jël kaamil bu xool ko foon ko teg ko ci dënnam ne ko lii màgg na loolu rëy na doomi soxna bind kaamil ba mu mat sëkk te juumoo ci gagoo ci ne ko loolu baax na trop waaye am na lu ko ëpp doole mag ñi yéemu ne ko sëñ bi Mbàkke lan moo ëpp lii doole mooy leen bu kàkkaanuk suñu borom bi di daw ci lawhil mahfuus ngay dégg kiic ga mag ña fette su ne ko Mbàkke loolu nees di def ba am ko mu ne xanaa sóobu ci lii ma leen woo rek moo taxoon mu doon leen wax naan fa man araada an arad naa fal yasir bi sayrina képp koo xamante ne li ñu bëgg nga ko ñëwal nga dox suñu dox boobu doxu sëñ Tuubaa moo nekkoon lan li sëñ Tuubaa doon junñu ne tarixatuhum xasdu waj illaahi duuna hawan maal usul lati tanfiru xunaati mooy soobu yoonu gaa yu baax yi te yoonu gaa yu baax yi du lenn lu dul yóbbu jaam ñi ci yàlla parce que yoonu murit
yonent sallallahu alayhi wa sallam junjoon na ko lu baree bari ci ay xaddis yàlla suñu borom subhaanahu wa taala wax na ko ci alxuraan waaye dafa mel ni nit ñi dañ koo desee dégg parce que yoon ak jaayante yàlla wax na ko ci alxuraan inna allah ashara minal muminina anfusakum wa amwalahum bi anna lahumul janna yàlla dane jënd naa ci yéen jullit ñi seen bakkan ak seen alal mu ñeel leen ëllëg ma fay leen ko aljana nga demaat feneen encore ci alxuraan déggaat yàlla dinaan saadix dëgg mooy ki nga xam ne jébbal na boppam boromam jébbal ko bakkanam ak léppam te du sikki sàkk ulaayka humul saadixoon ñoom ñooy dëgg saadi yi kon loolu yëpp li muy tegtale mooy lan mooy yàlla suñu borom junjoon na lépp ci alxuraan yonent sallallahu alayhi wa sallam ñëw dëggal ko ci benn xaddis boo xamante ne daf ci wax naan man ahaba dunya daralal axira mu ne man ahabal axira darara dunya mu ne képp ku bëgg àdduna da ngay lor alaxira mu ne képp ku bëgg alaxira da ngay lor àdduna mu ne nag ku bëgg yàlla nag man ahaba allah mu ne xasira dunya wal axira da ngay perte àdduna perte alaxira kon nag xakasa li ñu ciy déggee mooy lan mooy nit ki bu fekkente ni dafa sukk jébbalu di jaayante ak sëriñ bu mat sëriñ la war a nekk itteem lenn képp la war a doon mooy li sëriñ Tuubaa ne woon minallahi ilallahi ayna muridullahi damaa bàyyi koo ci yàlla jëm ci moom ku ca nam ma dem kaay kon képp ku topp sëriñ Tuubaa rek wàcc illaahi taala tax nga topp ko ndax bu doon lu ñuy jàng luy ñuul ci këyit sëñ Tuubaa kon day des di conserver daara ji waaye dane ku lii rek tax a jóg demal nga seeti ku la jàngal waaye nag ku bëgg nag yegg ci maqaama yeeg mbóoti bëgg yegg ci xaalis kawe suñ borom kaay nga sóobu kon loolu moo sos yoon wi kon bu ñu demee ba jébbalu yàlla dogal ñu amub sëriñ te dugguñu ci ak neen parce que bi ñu duggee junju naa la ko ne dañ doon topp ay boroomi xam-xam di gëstu parce que man yàlla daf ma dimbali ba man barab ba ma yaroo daanaka ay taalibe Baay laa fa nekkaloon nga xamante ne ku nekk ci ñoom dëj nga réer kon man mënumaa doonu murit nekk ci seen biir ba noppi di amee ay kiiraay dama daan toog ak sama sëriñ di waxtaan ak moom naan ko Mbàkke man kat damay dégg ñu naan ma lii laa léeg la ca des te man yooyu xaw ma ci dara ma doon leerlu mu ne ma sëñ Tuubaa bëgg na dendale waaye bëggul tekkale ba bés it yàlla dogal ñu tarbiyawu ba sëñ bi jaar ak ñun fa mu jaar ak ñun ba tey jii lañ daan dégg mu nekk kiiraay ci ñun wala ñu koy dégg muy diis ci ñun mujjee leer ci ñun nañ dolli suñu ngëm dolli waat suñu tawhid dolli waat suñu cofeel ci sëñ Tuubaa wër ndax bu fekkente ni da nga ni ab murit nga te dëgg-dëgg li sos yoon wi xamoo lu mu doon su boobaa da nga cay nekk di téeli moom lañ naan mën a waaxu baax na lool waaye xam fa nga jëm da koo gën macha allah kon nag boo nee himma wax nga lépp léegi nag dafa am loo xamante ne ci yàlla xakasaa yakun soo ko bëggee faaw nga futtiku ñaq ndax Cheikh Rafal dane topp yàlla ba yëg ko waaye liggéeyal ko ba am ko kon nag dëgg la nit ki bu réeree war naa tar bu yow dajeeg sëriñ bu ko wommat gindi ko parce que sëñ Tuubaa loolu la wax wa man yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu wa xayrahu awlaahu noo koy defee mu ne fasluk alaa yadi murabbin yaquudu bil ilaali nawaasi mu ne ndéem yow bëggoo dara lu dul bëgg a dem ci sa borom nee na fasluk da ngay jokk ji ñu ne ko ci kan mu ne alaa yadi mu rabbin ci loxoy yarekat mu rabbin nag la wax yarekat xam nga bu ne baatug mu rabbin rek li nga ciy déggee mooy lan baatug rabbu te rabbu foo ko déggee day delluwaat ci rabbi mi firi yàlla waaye bul ca taxaw da ngay xuus parce que dafa am lu ñu naan al hubudiyatu ak al rububiyatu bokkul kon bu nee irji ilaa rabbiki rek lim la ci bëgg a wax mooy lan mooy delluwaatal ci rubbu bi ak suñu borom bi mooy taaru jëmmi suñu borom dafa maqaamu bi suñu borom di juñ naan kaana allahu wala shay'a maahu yàlla nekk na te nekku feek dara ni ko yonent sallallahu alayhi wa sallam waxee woon Seydina Alioune ndax dañoo toog bés mu ne Seydina Alioune kaana allahu wala shay'a maahu waaw mu ne ko yàlla nekkoon na fi te nekku feek dara Seydina Alioune tontu ko na ko wax wa kaana ma alayhi kaana nam nekkee woon te nekkalul ba tey ji noonee la nekkee maqaama boobu yonent sallallahu alayhi wa sallam di junj jaam bi munu koo xam mukk lu dul ne dafa daje ku ko yar defal ko irji ilaa rabbiki radiyatan mardiyatan fa duxuli fii ibaadi wa duxulul jannati parce que lan moo tax mooy yàlla dana ne irji ilaa rabbiki la wax xam nga waxul ne irji ilallah ilaa rabbiki la wax te bu nee rabbiki rek da nga cey déggee baatug rabbu kon irji ga mooy dëppal dellu fan ngay dëppaat dellu ci rubbu bi ak suñu borom bi mooy ci taarug jëmmi suñu borom bi nga xamante ne yàlla suñu borom nekk ko fee kenn mbaa lenn mbaa fenn su ko defee nag rubbu bi boobu noonu nag yàlla di la junj ne la da nga cee war a dëppaat dellu parce que du ci sa borom parce que nekkut ci barab baa ngay dem di ko fa fekk si kon irji ilaa rabbiki mooy dëppal delluwaat ci rubbu bi ba léegi rubbu bi boobu nag munoo caa dellu mukk lu dul ne da ngaa am tumaaniinatu mooy bakkan bu dal mooy nafsul mutmain parce que doomu aadama bi xaalug nafsam dafa war di wëlbatiku ndax kenn ku yàlla sàkk ku ne rek moo ñaanee la ak bakkan te bakkan day wëlbatiku bakkan day wëlbatiku alxuraan tudd na juróom-ñaari bakkan yoo xam ne benn bokk ci ak moromam tudd na al amaaratu bi suu tudd na al lawaama tudd na al mulhima tudd na al mutmaina tudd raadiyatan tudd mardiya kon nag li fekk jaam bi
yaruñu bakkanam jëlee ko ci suuf yéegee ko yóbbu ko ci yenn dimension yi loolu ñuy junj ci mbir ak i secret yoo xamante ne dafa aju ci jëmmi suñu borom jaam bi du ko mën a xam te loolu pour mu am faaw ñu yar bakkan mais duñ ko yaree lenn lu dul ragal yàlla parce que nit ki li mu bëgg a xam digganteem ak boromam du jaam bi mooy toog di ko xamal déedéet mais yàlla moo koy xamal directement ana naka la koy xamalee da nga koy yar ba ragal loo ko boromam parce que Sëñ Tuubaa loolu la wax dane yamhu bi taqwan husuusa nafsi jumlati a yai ulooman minal mawla sanniyaati lu mu ca teg yubdi tarixata ahlillahi waadiyatan lil muxtajin kon gis nga sëñ bi day yar day teet jéngi-jéngi bakkan yi ci lépp loo xamante ne yàlla saa borom gërëmu ko su ko defee nag loolu moo mën a jural jaam bi ak njëriñ loolu moo ko mën a jural ak tawfiix kon nag li nga wax noonu ci alhimma loolu mooy yoonu murit te Cheikh Rahma Fall doy na ci sëkk tegtal ndax ku ne xam na ni booy gëstu yoon wi li ko sos bëgg a gëstu dëgg-dëgg luy yoonu murit da ngay indi maam Cheikh Rahma Fall def ko mu nekk échantillon wu taalibe jël Sëñ Tuubaa def ko mu nekk échantillon wu sëriñ su ko defee di nga xam diggante boobu lan moo fa doxal léegi nag loolu bu fekkente ni jàmm bi gëstuwu ko ni mu ko war a gëstoo day nekk koo xamante ne daa dégg riir wa rek topp ca waaye dëgg li xew xamu ko te dañ daan wax naan coowal teen boo fekk coowal teen ca pind bu ñaamul baag rek waaye ñaam baag rek dañuy root daal moo tax werante bee xëccoo bee xiiroo bee ŋaayoo geeg li ko waral lenn képp la mooy ñàkk tarbiya jaam bi yóbbu ko ci boromam ba mu yegg fa rëkk mën koo jaamu su ko defee sikki sàkka ak kiiraay ak bañanteeg noonu ak soxor yooyu dee daal di génn macha allah te loolu mooy solo si yoon wi macha allah synthèse bi nga def dafa am solo lool da wax nga maanaam diggante taalibe ak sëriñ la nga xamante ni moom moo fa war a xew mooy la ñu war a àndee noonu la ko sëriñ bi tënkee ci xasida yëpp waaye rawatina si ñaari xasida yi nga tudd léegi benn bi mooy xoqal bu kaaw beneen mooy Masaalikul Jinaan li mu wax ci xoqa moom minhum murabbin bi xaalin wax daa abadan minhum murabbin muraqin bil ishaaraati kon war nañu xam ne kon mbir mi du jébbalu rek bàyyi dafa am lu nekk ca wàll ga te loolu mooy ñu tarbiya la xamal la sa borom nga jaamu ko yàlla fay la fay sëriñ ba ak saay ko loolu nag mu mel ni moo sos yoonu murit waaye ñu ngi jégalu ci wax gi sax dafay mel ni luy xaw a tumuranke ndax jamono yee ci ginnaaw gisoon nañ benn kilifa gu mag gu génn am lu mu junju loo xamante ni dafa mel ni sax dafa ni loolu anamu fan la nekk xaw ma na ndax lu mu si jubloo ndax da doon caxa ndax da doon am lu muy junju waaye daal amoon na lu mu yëngal bu baax a baax ne maanaam diw sax mu ngi xam le yàlla mu ngi maanaam mu ngi wane mu ngi dox waaye nag fii ni ani Serigne Touba ni nangam dafa mel ni joroon nga dégg coow loolu waaw ba pare boo xoolee loolu noonu dafay yëngalaat yenn kër yu bari ndax ñenn ñi luy waral loolu dañ koo xam dañ ko wane dañ koo xamul wala dañoo jàpp ne xëy na jébbalu moom après ay toog xëy na di durus baax na wala di bu ñu wootee xel comme nga dem baax na bu màggal gi jotee nga dem baax na waaye lan moo waral lii mel ni lu xaw a tumuranke ci yoonu murit ba ku ko tudd rek amaana mu mel ni sax gan la fi te du fi gan moo sos yoon bi xam nga lu ci nekk rek day am tegtal man waxi Serigne Touba laa lay wax parce que comme yoon wi daa bëri ay weddikat soo nee diw nee na mën nañ ci indi sikki sàkk waaye lu Serigne Touba waxal boppam loolu kenn du ci sikki sàkk Serigne Touba waxal boppam ne law alima naas ma huna la baadaru ila talibihi walakin lamma jaa ilahoo talabaxay Serigne Touba ko wax mu ne law alima naas bu nit ñi xamoon maa la nga xamante ne huna mu ngi fi man Serigne Touba la giñ naa ni baadaroo dañuy daw ila talibihi ñëw sàkku si ko mu ne walaakin waaye lammaa jaa ilahoo réere gi ñu réere loolu talaba xayruhoo moo tax ñuy sàkku ji leneen xam nga loolu junj la mu mel ni dañ ko ne sëñ bi kon li ngay junj lu mu doon mu ne haahuna dafa nekk ci man sëñ Tuubaa loo xam ne laa yoqtabu wala yuntaxu du ma ko wax du ma ko bind ñu ne ko loolu lu mu doon mu ne bal yuxraf loolu lu may mosale la kon sëñ Tuubaa am na lu mu yoroon nuur ko doon ko magal mas doon ko mosal mag ñi loolu la mosaloon maam Cheikh Rahma Fall ba mu yéegoon rëkk ne sar-sarale ne yàlla jàmm ngaal macha allah loolu la mosaloon sëñ ba nu mu tuddati sëñ Bay Jaxate ba mu yeggoon ci xaal bu kawe ba bind téeréem boobu di Jazbul Matzub wax ci waxam yu rëy yooyu naan ay neena ñoo ki neena la ne cas bu til ma mbóot ya mu fës won ma baatin ma gis kon kooku am na lu ko sëñ Tuubaa xamal kon loolu moo sos yoon wi soo demee ci sëñ Masamba Mbàkke mi nga xamante ne tey mooy maami sëñ Abdou Samad Mbàkke mii sama sëriñ am na téeréem bu mu tudd bu mu bind tuddee ko Daaru Xuddoos boo demee ca téere ba xam nga lu mu ca wax daxaltu fii xadratil mawla bila hajali waxaada lii kullama ahwaau bila ajali allahu rabbun karimun la sharika lahu fi kulli shay'in la ca teg xam nga lii dee lu leer nañ mu ne daxaltu tabbina fii xadratil mawla ci pépp suñu borom ba bilaa xajali ci lu dul ak gàcce
waqaada lii topp saa borom wommatal na ma kullu ma axwaa u lépp loo xamante ne ittewoo naa ko bilaa ajal ci lu dul muy yéex mu teg ca nag ne allahu yàlla gis nga lim indi de ne rabbun karimun gis nga rububiyya ga da koy indiwaat foofu parce que rabbun ci rububiyya googu ci la ak tedda nga nekk mu ne nag laa sharika lahu fii kulli shay'in du ma ko bokkaaleeg benn mbir ci dara nag kon ñooñu am na fu leen sëñ Tuubaa yaroon branché leen fa teg leen fa loolu sosoon yoon wi nag bu ñu demee ba mu commencé raaf bu kilifa ga jógee addu dafa am lu mu bëgg a wax mooy ñu ngi bëgg a fàttali sos yoon wi te ku fàttali la fal folleeku yoon wi li ko sos du ay nettalee ke wax waxtaankat yi bari na waaye borom xam-xam yi dañoo néew junj naa ko ci benn kaddu bi ma dugaloon parce que dama ne li kilifa gi indi ñëw junj ko dama ne junju xam-xam la ñëw teg ku amul galañu maari fa boo dóoree rek feeñ te ña àddu ñëpp feeñ nañ ndax ku koy tontu doo ko tontoo ci xam-xam mais da nga koy tontoo ci askan ñii di ko tontoo ci aw juddu wala xeet te mbiru yàlla dafa jéggi loolu xam-xam la parce que yàlla daf leen ci alxuraan ñi xam ak ñi xamut duñu yem ba mukk sëñ Tuubaa ba muy woote yoon wi lu taxoon mu sas ko mooy xam-xam parce que yonent sallallahu alayhi wa sallam la doonu te yonent bi dane woon inni buistu li utammima makaarimal axlaaq waaye nag inni buistu ilman kon ñaara ko taxoon a jóg moo tali jikko yu rafet ak xam-xam sëñ Tuubaa dane woon wa man nahaakum anil hulum fa huwa xalifatul la'iinil mujrim képp ku dox seen diggante xam-xam koo koy xalifa ak sëriñ seytaane ci kaw suuf léegi sëñ Tuubaa waxal boppam ci masaalikul jinaan mu ne inna nihaayatu shimaari diin fi haasi dunya usulul maarifa wal unsu min ilaa zikran faarifa mu ne dayoog meññitu diine ci kaw suuf nee na mooy am maarifa ak wéttalikoo yàlla waaw léegi naka la jàmm bi di toogee gis sëñ Tuubaa bind lii ci téeréem bañ naan masaalikul jinaan nga wëlbatiku dégg ñu koy junj ngay taxaw di ci sikki sàkka yow murit bi kay yaa war a dem gëstu ji ba xam li ngay muritulum macha allah loolu leerati na dafay nduroog bayit bi muy naan fa samaru tahlili mu ne tawhidu sama lil aarifina nag xaaluhu man xalima dégg nga kon ñu déggee ci rek maanaam ni nga ko leeralee fasaana macha allah leer na nañ léegi kon boo doon am booy soññee ci képp koo xamante ni akasaayakun mu ngi sukk di jébbalu ak ci ku mën a doon lan nga koy wax akasaayakun bu jébbaloo lan la war a xaar ci ki nga xamante ni ci la jébbalu ak ki nga xamante ni moom mooy nangu njébbal lan moo ko war ci ki nga xamante ni moom la jébbalu ci loo xamante ni da nga koy laaye biir rek sëriñ si ak taalibe yëpp donte ni ñun ay ndongo la ñu ay taalibe ñu mënuñu laaye biir suñuy sëriñ waaye am na loo xamante ni noonu nga ko waxee sànq ci ubudiya fa maqaama yoo xamante ni moom ñëpp a ciy bokk yam kon su ko defee lan ngay wax képp koo xamante ni ndaw la am na sëriñ ndax yoon bi loolu moo ci boole nit jébbalu su ko jébbalu si kan lañu war a jébbalu ak si ki ñu jébbalu lan la war a ameel ki nga xamante ni moom moo jébbalu gis nga doomu aadama yi yàlla daf ñu définir lépp ci àdduna ñu koy gis doomu aadama yi dafa mel ni ñëpp ay téléphone lañ mais téléphone yi ñu ngi ëppante doole ndax téléphone simple am na téléphone Android am na soo bëggee connecté wu mën a woote mën a wuyu am wifi am yooyu noonu yëpp foog nga dem uti système Android gis nga jébbalu ci yëpp sëriñ daa mel ni yow yaa ngi ci mode téléphone simple kese mën ngaa woote mën ngaa wuyu waaye connexion amagoo ko te connexion boobu lañ soxla diggante taalibe ak sëriñ ndax connexion wu àdduna ko bëgg da ngay dem ci waa Orange ñu jox la chiffre nga connecté wu te chiffre boobu sax neenut gis nga lépp lu zaahiru dafa baatinu lan moo tax tey jii chiffre yi 1 ba 9 kenn ëppalewu ci kenn dara ku mu neex jëfandikoo bu la soob waaye chiffre yàlla Orange di composé pour nga mën a am numéro woote guyu boo demul ci ñoom doo ko am tur yàlla ngoog ku mu neex jël bu la neex wird waaye tur way àggale jaam ci boromam loolu da ngay dem ci sëriñ bu mat sëriñ mu composé la jox leen ndigal jox la wax toog saa nga koy doxal loolu lay yóbbu foofu nag bu la fa womatee nag ba nga yóbbu hakaza ba nga yegg connexion boobu ci lay soog am parce que sëñ Tuubaa loolu la wax dafa ne ci xuqal bu kaaw mu ne yaxibu an kullu kawnin lil mukawwini za nuurin azimin wa sirrin min huyoobaati yaa ngi gis mu ne il te détache du créature et te rattache au créateur tenant un flambeau éblouissant et un secret parmi les plus cachés kon am na fu jaam bi nekkoon am na fu ñu ko war a jëlee am fu ñu ko war a yóbbu kon diggante boobu noonu la fa dox lu mu doon kiiraay la léegi nag bu fekkente ni taalibe bi dafa ñëw jébbal la boppam yow sëriñ bi lenn képp nga war a ittewoo ci moom mooy yar ruuxam yéegee ko delloowaat ko ci boromam isil mu rabbi yu rabbi ruuxu yarqa ilallah loolu la sëriñ Tuubaa wax sëriñ bu ma tee sëriñ ruuxu lay yar yéegee ko yóbbu ko ci yàlla parce que lan moo tax parce que ruuxu gi mooy si biir mucc mooy si biir muccadi waaye du jëmm ji la war a ittewoo parce que laa yanfa'u maalun wala banuuna illaa man atallaaha bi qalbin salim suñ borom dane alal du jëriñ doom du jëriñ lenn képp mooy jëriñ mooy xol bu mucc te xol li koy muccal mooy jàbbe xam boromam ndax sëriñ Tuubaa ko wax ci miimiya waaw dane imaayatul qalb daawun laa dawaa lahu illaa duxulu lazamahu lazi zalama macha allah dane ngumba xol dara du fajam lu dul jaam bi faatu dem sawara ndax lan moo tax
parce que yàlla suñ borom dafa wax ci xaddiisul xudsu mu ne maa wasaanii fil ardi wala fii samaayi wa wasaanii xalba abdi al muumin yàlla dana xejul asamaan xejul suuf fenn képp la xet ci xoluk jaam bi ko gëm kon naka la jaam bi di bëree ba góorgóorlu am maqaam ak taqwa ba yàlla saa borom mun koo yenke ay mbóot fa la mbir bi nekk moo tax yàlla ne la taqwa la wa yuhallimukumullah bés bu ngeen ragalee seen borom xamal leen léegi nag nit ki mënta am taqwa lu dul ne dañoo yar bakkanam parce que bakkan boobu mooy kiiraay moo tax Cheikh Moussa Ka ne la seytaane bànneex bakkan ak dunya ku leen fetal daaneel noonu ñu bon ya te loolu yëpp mu ngi ci yow jéngu nekk ci yow léegi loolu boo ci mënoon dara ci sa bopp daa mel ni médecin soo demee ba koy jébbal sa bopp da ngaa yëg ci sa bopp ak tawat tax nga jox ko sa bopp su la fajee ba nga tàqali kook tawat yaay yëg ni yow wër nga kon tawatu ruuxu tawatu xol médecin spirituel bi ko war a fat mooy sëriñ yow taalibe boo toogee ba ci sa xol di damaa tawat ki ñaan a ngi ci man réy ngi ci man soxor a ngi ci man ñàkk xam borom bee ngi ci man da ngay jébbal sa bopp sëriñ boo xam ne moo lay faj fiche cachée yooyu nekk ci yow mu dindi ko ci yow moo tax mu naan la fele il élimine du cœur de l'aspirant la ternissure des péchés ou la rouille des passions profanes qui enveloppent le cœur tel un laveur qui efface du vêtement l'immondiste qui le suit kon foofu la war a bëree dem mooy yamxu anil qalbi raynan xat yu dannisuhu maxwal muxasilin an saw bi najasaati olaayikal xaw mu laa yasa jaalisuhumoo lu tax is yegg si boona muridiina sahadaati te sahadaati googu moo taxoon sëñ Tubaa sos yoon wi kon jàmm bi boo ko bëggee jëriñ la sëñ Tubaa waxoon ne man zanna xayrallah yuhni aw yadur fa zaaka fii daarini zu kaddin aw yadur mu ne ku njottu ne ku dut yàlla mën naa jëriñ wala mën naa lor nee na yow moom dof nga kon nag ki la bëgg a jëriñ bu la namuta lor dalay wommat yóbbu la ci kiy jëriñe parce que an naf wa durru min arrahmani laysat min al bidaani wa sodaani njëriñ ak lor ci loxoy yàlla la nekk nekkul ci loxoy ku ñuul nekkul ci loxoy nit ku weex jaam bi soo ko bëggee jëriñ da nga koy wommat yóbbu ko ci loxoy adi jëriñe ji parce que ñaari waxtasimu moo am waxtasimu bi xablillaahi ki bëgg a soobu bëgg a dox dem da nga ko naan waxtasimu ngooyal lu muy ngooy ci xablillaahi bu mag suñu borom muy tudd boromam ni ko yonent sallallahu alayhi wa sallam yàlla waxe woon na ko defal saxaaba ndax da leen woo alsamahum kalimatu taqwa jox leen baatug laa ilaha illallah ñuy sikkar seen tudd seen borom guddeeg bëccëg subaa ngoon guddeeg bëccëg subaa ngoon te alxuraan nii la ko waxee tarbiya alxuraan la ñu ko jëkk a dikkee parce que yàlla wax na muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko wasbir nafsaka mahal lazina yad'una rabbahum bil hadaati wal xaashi yuriduna wajha waaw fegal sa naf si yow Muhammad te takkoog ñi nga xam ne ñu ngi tudd seen borom guddi bëccëg subaa ngoon te tudd gi yàlla lenn képp lañ ci namm mooy jëmmi seen borom kon am na kuy tudd yàlla ngir aduna am na kuy tudd yàlla ngir àllaaxira waaye am na kuy tudd yàlla ngir yàlla kii tudd yàlla ngir aduna mooy kiy toog bu guddi jotee mu jël course junniy peram teg di dóor ay rawaan ak ay lu ne mu koy ñoddi pour wërsëg ñëw kooku mun ngaa ne daa fanaan ci yàlla fanaanut ci yàlla ci wërsëg la fanaan ak ci boppam waaw ak koo xamante ne day fanaani wird waaye lu muy ñaan mooy bu dee dem aljana kooku ba tey laalagul mbir bokkut nag ak koo xamante ne day wird ngir yàlla borom moo tax suñu borom ne ko nag yuriduunahu wajha ñi nga xam ne seen tudd gi yàlla lenn képp la ci mooy jëmmi seen borom te sëñ Tuubaa loolu la waxoon ci masaalik mu ne wa in takun mubtadiyan fa naf yi awla maha tosimu yaa oxayu bi ka bi laa ilaha illallah waaye nag wal muntaha muxtasiru bi allah lii sëñ Tuubaa ko bind xanaa ab murit looy werante wala nga koy sikki sàkk ba fekk lu sëñ Tuubaa bind muy lu ñuul kukk ci këyit ba pare yar mag ñi yéegee leen ci loolu fi mu ne bu jotaay bi bu ñu ko mayoon kenn ku ne ci mag ñi mën nañ laa indil dara ci ay mbiram ne la carrément moom ci lii la nekk nga dégg kàddoom wala jëfam wala ak mbindam nga xam ni ñii dañoon ci ak réer kon nag munoo ñëw di roy koo xam ne daa xamoon dañ ci ak réer nekk ci njub yow nga réer xamoo nekkoo ci njub ba bopp bu koo doon kooku doo ko gis macha allah waa ji day teggi tànk nga seen pënd wallaahi tànk nga jaar ko ca des macha allah sëy macha allah am na solo wax dëgg yàlla doyaluñu benn yoon te noonu nga ko waxee rek jébalu dafa am lu nekk ci wet gi te itam laa tafal shay'an bi xayri isnin waaw fal isnun shartun bi xubóori sha'nin maanaam ndigal boobu noonu nga wax joxe ko ci exemple bu leer macha allah ci chiffres yi nga xamante ne moo nekk 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ñëpp ko moom ñëpp ko bokk bu la neex utiliser waaye tey su ma bëggee jot Seydina Yaxya Bari dafa am numéro bu may wootee gis nga ba ngay ñëw sànq numéro bi nga ma woowee ak man numéro bu ma lay woowee boo ko jaawale woon rek daanaka du ñëw kon daal ndigal daal mooy lépp macha allah noonu nga ko junjee mu leer nañ kon daal ñoo xam ne loolu mooy li nga xamante ni daal mënul ñàkk ci ki nga xam ne mu ngi jébbalu waaye tamit jox nga tamit yóbbal ñi nga xamante ni tamit ñoom ñoo nagu njébbal ndax mbir mi moom aka saayakun laayante biir la te kenn ku ci nekk mën na laay biir moromam xanaa li nga xamante ni aka saayakun moom la ñuy jeexalee rek ku baax ki mooy li ñuy dëgmal muy màggal gi ndax dañ koy faral di wax murid yi ñun amuñ dara lu dul màggal te moo ñu sauvé moo tax tey jii nii maanaam suñu borom daal lim ñu jox ci sarité ñun rawatina ñun murid yi jullit ñëpp sax laay wax waaye rawatina ñun murid yi mooy màggal gi màggal aka saayakun
dimension spirituelle bu mu am ci yoonu murit ak maanaam nan nga gisee màggal gi ak tamit boo amoon loo xamante ne tey jii nii suggestion la ak loo xamante ne tey jii mën nga ko laay biir ñiy màggal yi yóbbalu màggal daal maanaam nan lay doon su ko defee ñu jaaree fa mën a yëkkati jotaay bi ndax li ñu cëraloon ci waxtu daanaka mat na sëkk. hakaza sëñ Xaadim laaj nga lu am solo te it laaj nga ko ci waxtoom ndax li kulli shay'in ajal te yaakaar naa waxtu bi waxtoom la màggal nag dafay loo xamante ne wax dëgg yàlla bés bu ne yàlla suñu borom maanaam bés yi bari na ku nekk am nga bés boo xam ne ñàkkut ne jaar nga fa yàlla ba mu jagleel la ko waaye nag màggal dafay bés ci biir yi bés ndax li ko sabab mooy baatug màggal ku màgg ku may yàlla képp mooy aji màgg ji kon sëñ Tuubaa bu wootee màggal lim ci jublu mooy lan mu ne nu ñuy màggee yàlla mu ne dañuy def ak cant cant gi mooy lan tàmbalee ci ginaar ba ci gëléem lu waay jekku na nga ko jël berndeelee ko jaamu yàlla yi jublu caa sant borom bi màggal ko kon nag loolu lu ko féetee kaw dafa amut te dama naan àdduna bés bu ne jagleel nañ ko borom ba mu des bés boo xamante ne dañuy woo jaam ñi di leen berndeel ci lekk ak naan di duy seeni biir di duy seeni ruu loolu Sëñ Tuubaa la ko yàlla jagleel ko moo tax ngay dégg Cheikh Moussa Ka ca woy wa mu naan la yàlla defal kalima fii dahri defal ko Ibrahima ba yàlla faratal tabaskeek tamxarit defal na ko gaayu Mbàkke moo tax mu naan leen farlu leen ilaa taxzim yi kon taxzim googu mooy màggal kon fa gaayee jaar yàlla ba am ay tabaski am ko ay tamxarit foofu la Sëriñ Tuubaa jaar boromam ba am bësam bii di màggal ñu ràññee ko ci suuf ràññee ko ci kaw ràññee ko ci suuf mooy officiellement ràññee ko ci suuf nag mooy officieusement peut-être que loolu mbiru baatin la mu ne su koo leeral ndax ni ngay demee màggal ñu jël ay bernde tegal la ko muy teraanga wax dëgg tamit ku ñuy teral ku ne ndax dañ ne fu aljana neexee rek safara xóot na fa Sëñ Tuubaa waxoon na jannaatu haadi niiraanu haadi fal fatlu baadi lil xalaay kon nag nit ki nga fexee góorgóorlu bokk ca jay màggal dafa ëpp doole lool nga sàggan ba leneen fekk la ci te nag wax dëgg yàlla barab boo xamante ne ku fa dem dolleeku ku fa dem defaru war ngaa fexee góorgóorlu ba boo fa demee dolleeku boo fa demee defaru te bañ faa jëlee ak yàqu ndax li ko waral mooy màggal da di ak cant te ci cant la saa borom giiñ ne dama ciy dolli Allahu akbar dane la in shakartum la azidannakum giiñ naa man yàlla ne bu ngeen santee ma dolli leen te wa xalilun min ibadiya shakur lu néew ci nit ñi ñooy sant xam nga Iblis dafa yeewu new loon yàlla dinaa dox sa diggante gaay ak ñu lay tudd wala sa diggante gaay ak julli wala yooyu déedéet mais dana dinaa dox sa diggante gaay ak cant ndax xam na ni cant ci la yàlla di giiñee ci lay dollee te jaam bi bu dee dollee ko rek bu yàggee kenn du ko mënal dara ndax yow bu leen ñi dee xeex chaque jour ngay dollee ko bu yàggee ñoom ñu wëlbatu ko topp sa ginnaaw yàlla nag dafa giiñ ne képp ku sant ku ne maa lay dollil sam bopp léegi nag Iblis nag xam na ni moom gars yi bu ñu santee yàlla dolli moo tax mu ne dinaa dox sa diggante gaay ak cant nag Sëñ Tuubaa nag loolu la dégg ba tax mu jël bés bi def ko mu doonu cant nga xamante ne cant mooy ak tàmbali waaye mooy ak fin bu la neexee nga ne nit lim njëkk a jaamoo yàlla ci kaw suuf mooy ak cant ndax yàlla bi mu jëlee roox def ko ci aadama lu mu njëkk a wax alhamdulilah kon baat bi njëkk a jaamoo yàlla ci kaw suuf mooy alhamdulilah te nit ak ko jaamoo ak cant la macha allah julli miñ ne asalaatu azam min ibadaati julli fa mu tàmbalee ba fi mu jeexee lépp ak cant la ndax boo sëggoon rukkoo da nga naan subhaana rabbiyal azim wa bi hamdu ga ak cant la bu nit ñi defoon lu baax ba faatu xëy bés mucc war a dem aljana suñ borom ne ahiru dawaahum an alhamdulillahi rabbil alamin seen mujjantal ak kàddu mooy doon alhamdulillahi rabbil alamin kon ak cant moo sos ak cant mooy digg bi ak cant mooy fin moo tax yàlla ni ku cant rek ma dolle Sëñ Tuubaa woon ci loolu kon woo nañ ci ak yokku macha allah kon nag nañ fexee xam nu ñuy màggalee rek bu ko defee ñu waajal xam naa yàlla defee ñu amaat benn joraay nañ duggaat ci macha allah sag bi waaw doyaluñu de wax dëgg yàlla doyaluñu benn yoon temps bi nag daf ñoo xaw a xat ndax dañ ñoo joxoon waxtu dépassé nañ ko bu yàgg sax waaye dañoo doyalul dara wax dëgg ndax li nga fi yebbi ci xam-xam macha allah yal na yàlla barkeel xam-xam bi sàmm la wax dëgg yàlla yàggal fi kilifa gi moom sëñ Abdou Samad sëñ Modou Faty Khary dëgg yàlla di ziyaaraale Baye Seydina Alioune Guèye wax dëgg yàlla moom it suñu xarit la suñu wëlëre la ku baax la xam naa ni dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo ndax daanaka liñ cërale woon ci waxtu jeex na takk mot de la fin bi rek nga tàggatoo waale su ko defee ñu yeewee ko waat bu beneen jotaay incha allah. xam naa moom kàddu cant lay doon rek di la gërëm yow sëñ Xaadim ndax macha allah dëgg la da nga ñoo dalal sax waaye xam nañ yow mii di womat jotaay bi itam borom xam-xam nga. macha allah yàlla na yàlla saa borom gën a barkeel. di sant bu baax a baax tey gërëm. ak mbooleem équipe bi nga xamante ne yaa ngi ànd ak ñoom ñu ne ci partie technique beeg yooyu.
dëgg yàlla macha allah rafetlu nañ lépp daal. sëñ Jibi mi nga xamante ne daanaka moom it sama wóllëre la. Jibi Sëy. xamante ne daanaka sax keroog masawaay soxlaa cuun daanaka ci moom la ko jaaree. maa ngi koy siyaare bu baax a baax. moom day jàmbaar di borom pëseef. xamante ne daanaka waxtu bi saa yu musanteer rek dañuy am jotaay boo xam ne dañ koy def maa ngi moom ci safar gi. maa ngi koy siyaare bu baax a baax di siyaare sama buntu ci yoon wi Cheikh Abdou Samad moom sëñ Maodo Fatick ak mboolem jëwriñ yi ànd ak moom ci liggéey bi rek ku ci demee ni jëwriñ Seydina Ali nag ñoom jëwriñ Adama ñoom jëwriñ Tamsir ñoom Papa Mawar Ngom nekk ba bitim réew ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax ak ñoom Xaadim Safar ak yëpp sama soxna sama bàyyi kër ga maa ngi koy siyaare bu baax ak waajur bu jigéen beeg mbokk taalibe beeg ñëpp daal naan ku lim doo matal ak ça ñu ngi tuub bu baax faal jërëjëf sang bi yal na yàlla barkeel kon mbokk taalibe yi mbokk jullit yi noonu ñu ko ñaanee woon ba ñuy tàmbali rek wax dëgg yàlla yegg nañu ci jeexatalu jotaay bi di ñaan lépp luñ fi wax ci ay kàddu mu doon njëriñ te yàlla may ngi si dégg ak topp di sant di gërëm wax dëgg yàlla suñu invité bi ñu dalaloon ci plateau Gindeeku di ñaan suñu borom yokk xam-xamam sàmm ko wéral ko te bàyyi ko fi ba ci kanam a kanam ndax ndam la waaye tiitar la waaye it ak saayakun maanaam diine soxla na ko daal noonu ko Seydina Alioune waxee woon sànq ci témoignage yi ndax dafa jafe maanaam ndaw saayakun di génnee kàddu yu tumuranke yi ci jamono kon dañ koy ñaanal yàlla ñaanal ki ko defar di sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ba beneen jamono incha allah jërëjëf